Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp di ñu bàyyi xel ala kulli haalin ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal ñu àdduna ak alaaxira ala kulli haalin. Leen baal àq bu baax nag ci julli gi ñu weesu te leen baal di ñaan yàlla suñu Boroom mu boole ñu baal incha allahu taala. liñ jégalu baax na ci gëj leen a defal vidéo di wax ni xawoon na ñàkk jot lool rek léegi sax jot gi xaw na ñàkk waaye dañu ni nañ profité rek ngir mbokk yi ñu bàyyi xel yëpp duñu nemmeeku dugalaata leen dara luñ mën a barkeeloo incha allahu taala. Seen jotaay asraar ci lañ ko defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla fi daw ci asraar te ñun leen lu am solo ci wàllu wërsëg ak ubbeeku incha allah ak lu ñoo taxaay bu bëree bëri incha allah jàpp na mi yëpp moom lañ bindoon ci loxatul arabiya ñu xool ko baax incha allah fa'idatun azimatun li rizqi wal fath wal qabul wa taysirul umur al fiddat al amwal yëpp rek incha allah taala. تكتب استعمال كيفية تكتب هذا سورة الإخلاص 100 مرة. بندل ساري سورة الإخلاص 100 fois مع الآية وإن كل لما جميع لدينا محضرون 77 fois عدد الكنز ممكن بنا ناي فخنك عدد بنا مانكي وإن كل لما جميع لدينا محضرون 77 waaw ci adat boobu lañ koy bind waaye nag du ëpp du manqué ndax soro bi mu ngi ci adat yi ndax dañuy wax ne secret daa mel ni caabi rek caabi bi moom bu ëppee wala ba manqué rek dootul mën a ubbi dama war a ubbi ngeen bàyyi xel baax nag te nañ leen ko baax wax rek soro bi daal lañ leen jox secret bi lañ leen jox nangu gi nag mu ngi nekk ci yàlla képp kuy jëfandikoo mu sellal ko defee ñaan yàlla sama borom bu ko jëfandikoo yàlla defal ko ci ak ijaaba incha allahu taala. boo bindee lii nag danga koy boole ak xawaatim murabba bi nga xam ne moom lay àndal. xaatim murabba moo nekk nii xawaatim murabba bi nag xawaatim la boo xam ne dañ koo tagg ci wa in kullu lama jamiu ladayna muhdarun wa in kullu lama jamiu ladayna muhdarun nag dafa nekk sirru bu yéeme boo xam ne saar la boo xam ne dafa nekk ci soorat yaasin ñi ko xam nañ ko bëri na ay sirru yu ci nekk bëri na itam ay istixraaj yu ñu ci mën a def bokk na ci istixraaj bi nga xam ne fukk ku ne xam na ni adat bu yéeme la fukk boo bëggee istixraaj ci fukk maanaam moo toll ak allahu ahad fukki yoon maanaam yu xanidu moo toll 79 10 boo ko darboo ci 10 rek daf lay jox 790 moo toll ak am na tur yàlla doy waar mu tollal wa ñuy wax ayu xayum tam-tam so ñi ko xam nañ ko yaakaar na mas naa koo jàngale tur yàlla bu doy waar wax ni mag ñi daan leen jaral ñu dem fii ba gànnaar ak yeneen réew di ko wuti moo dem ci biir xawaatim bi kon xawaatim bi foo ko wàcce fa ne 790 moom la war a jox ngeen bàyyi ko xel din akal ñu gis bokk na itam ci istixraaj yi boo ko bëggee génne ci siro bi sax ci istixraaj bi mu génne ci allah muhammad 1158 boo allah muhammad 158 boo ko darboo ci 9 daf lay jox 690 kon juróomi allahu muhammadu moo tolloog 690 mooy aaya bi ba léegi lii moom wax dëgg yàlla xel mën naa dal ci képp kuy jëfandikoo ngir soxla xam-xam pour jëfandikoo rek moo tax li ñeen jox dañuy fexe ba mu nekk xam-xam bu leen nañ rek ijaaba bi ñu bàyyi ko ci yàlla ñaan nag ku jëfandikoo yàlla defal la ijaaba ala kulli haal te dañ leen jox dara leeral leen istixraaj ba nga xam ne koy jëfandikoo ko ne sa xel mën naa dal incha allah. kon 158 mooy allah muhammad juróomi allah muhammad moo toll ak 690 mooy 158 fois 5 daf la jox 690 bu dee ci xob bi te mooy 10 boo ko génne foofu da ngay def 158 da ngay def nu ñu koy waxee da ngay def 79 fois 10 mu jox la incha allahu taala 790 kon lii adat bu yéeme la. ba pare nag loolu nga xawaatim bi boobu ñu dee ak xawaatim bi lii ngay boole sangoo ko incha allahu taala diiru ñetti fan lañ koy sangoo boole ci itam di sikkar lii muy summa taskur astaghfirullah 100 mara salatu ala nabi 100 mara suratul ikhlas 70 fois wa in kullu lama jami'u ladayna muhdarun nga sikkar ko moom 158 adadu allah muhammad nga sikkar ya allah muhammad sikkar ko adadu 790 boobu mooy adadu aaya wa in kullu lama jami'u ladayna muhdarun gi nekk ci surat yasin nga sikkar ko moom 790 lii mooy li nga xam ne moom ngay sikkar ci diiru juróom ñaari fan ala kulli haalin bu fekkee da nga koy jëfandikoo ci jàngaay
boo koy jëfandikoo ñetti fan ngay jëfandikoo tàngaay bi, waaye bu ñetti fan yi matee saafara bi li des da ngay faral di ci diw booy werd li waaw su ko defee boo diwoo rek daal di jëm ci werdu ko comme ni ñu la ko joxe ne incha allahu taala. su ko defee bu neexee yàlla mën na ci def ijaaba. dañ leen wax ni xam-xam bi lañ leen jox, waaye ijaaba mi ngi ci suñu borom subhanahu wa taala. waaye nag xam-xam bi leen jox yaakaar naa képp ko xam dara ci asraar nga xam ne leer na teg nañ ko ci xam-xam jox nañ leen siro ba pare leeral leen li saxraaj yi leeral xawaati ñi ba képp koy jëfandikoo sax xel mën naa daal. di ci soññi mbokk yëpp rek mbokk dong daal yëpp leen wattuloo yenn xam-xam yu bon yi nga xam ne xam-xam yu sayaatin la, moo xam-xamu njabar wala yenn xam-xam yi nga xam ne xam-xam yu ñuul la yoo xam ne ngay jëfandikoo loo xam ne diine nangu ko lislaam nangu ko, mu nekk loo xam ne dalay waral gàcc àdduna ak àllaaxira wala mbugalub àdduna ak mu àllaaxira. ndax yooyu xam-xam yi seeni njariñ lu néew a néew la, li yëpp ci ñoom ay lorkat lan ak ay buumi saytaane yoo xam ne da yàq ndaw li rek. moo tax yàkkamti daal bu mu tax benn donga daara dugg ci yenn xam-xam yu ñu leen ngir yàkkamti am dara ci alal la yu mel noonu, yooyu daal dara jaru ko. laay biir mbokk yëpp ñuy jëfandikoo xam-xam yi nga xam ne dañ koo segg génne ko ci alquran, gëm ni lii xam-xam bu mën a jariñ la ngir alquranul karim. nga gëm ne lii nga bañ a bokk ci xam dañoo gëm ne alquran ab leetar la nii rek boo xam ne message la buy wax déedéet. waaye nga gëm ne wax yàlla weesu na foofu, am na njariñ yu nekk ci biir yoo xam ne doomu aadama war na ko mën a jëriñoo, te ñun ñii di wax ak yéen wallahi alazim lu ñu gëm la. waaw lu weesu gëm sax lu ñu xam la, ndax dañ koy def di gis yéen loo xam ne alquran kese ju waxul dara yoo xam ne yàlla dimbali nañ ba ay tawat yu bari mën nañ ko cee saafara, def nañ ko gis ko. loolu nag kon ku jaar foofu da ngaa weesu gëm, waaye da ngaa xam xamul moo ko mën a waxee daal ala ku daal maa ngi lay biiram mbokk dong daal yëpp nag daan daal tey serbo bi la ñu indiloon di ñaan yàlla ngeen dolli ñu ñaan tey képp ko jëfandikoo sama borom def ci barke incha allahu taala. yaa ngeen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asrar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala.